ñu ngi gërëm ñëpp di remercier aussi le modérateur nga xam ne permettre nañu ñu tënk mbir yi li may wax lu gàtt la rek mooy dañu wax fi rupture bi nag ñu bëgg ko ñu bañ ko am na ba noppi te luy jëm kanam rek la parce que ñun ni ñu defee politique ba egg si fii ni mu wuuteeg li ñu xamee woon noonu la ñuy wuute it ci ni ñu yoree réew mi am na ci élément rupture yoo xam ne li ñu def ci ndigalu président de la république mooy càmbar caytu la ñu fekk ci réew mi loolu ci boppam mën na bañ a doon rupture donte nag defe naa guléet ñu def ko te boobu jamono ay texte ñoo ko santaane woon waaye li gën a firndeel rupture bi mooy gannaaw bi ñu ko defee ba gis li ñu gis mu doon loo xam ne jàpp naa ni li ëpp ci ñiy wootewu ci politique bu doon ñoom dañuy gaaw làq ko ndax conséquences yi ci mën a am ñu ne dañuy def exercice de vérité jàkkaarloog askan wi de leen lii lañ fi fekk jàkkaarloog suñuy nawle di suñuy partenaire ne leen lii lañ fi fekk loolu ku ko mënul inscrire ci acte de yi gën a rëy ci acte rupture da ngaa bañ a gis rupture mais li tax loolu war a am te ñu koy saxal Elimane wax na ko léegi mooy ñun lii ñuy liggéey ni ak li ñu présenté du président Bassirou Diomaye Faye moo koy porté de du premier ministre Ousmane Sonko moo koy porté mais askan wi la ñu bëgg mu porté ko askan wi ndax su ko askan wi porté wul rek mënoo am benn chance de succès mooy quelques bureaucrates yuy tëju am seen document téye waaye boo génnee ci askan wi laaj leen dañ naan ñun xamuñu lu xew consultant bi day wax souvent ni boo demee Malaisie wàcc aéroport jël taxi boo laajee taximan bi ci Pulau Mahathir na la ci wax lu bari mais boo ñëwee Sénégal waxuma la nga wàcc jël taxi waaye dugal ci bureau yi ñuy ne intellectuel lañ nga laaj leen plan bi fi newoon balaa ñuy ñëw mën nañu ci génneel ñaar wala ñetti aspect kon kan nga planifier parce que on planifie pour le peuple te peuple bi moo ko rapporté moo tax ñuy dalal xel ni lii premier acte kese la président de la République dafa joxe ndigal ni rapport bi ñuy tiire nañ ci bind provisoire loolu la joxe comme ndigal ñu bàyyi diir bu gàtt ba xam ndax dina am des remontées ay input yoo xam ne mën na enrichir document bi loolu bokkul ak panel yeeg séminaire yeeg porte à porte yeeg yi nga xam ne dañ ko war a def pour nit ñi gën a xam fan la ñu fekk Sénégal ak fan lañ ko bugg a yóbbu en 2050 donc la démarche elle a été inclusive déjà mais elle va l'être jusqu'au bout étant entendu nag ni en démocratie bu ñu fàtte mukk ni acteur politique day ñëw ak profession de foi am ñëw ne askan wi lii laa leen proposé wóoru leen ma ngeen jox ma dérouler ko donc ce sera fondamentalement l'expression et la transcription de la vision d'un homme qui l'a présenté à un peuple ñu wóolu ko ci cadre boobu jox ko mandat bu mandat boobu jeexee day dem évaluation ndax li mu déglante woon ak moom def na ko ou déet kon la démarche participative ne veut pas dire la coproduction d'un programme c'est un programme d'un président de la République moo tax loolu ñuy ut moo tax il faut ñu am un consensus national fort teewul les idées vont s'exprimer les antagonismes
opposition dina am pouvoir dina am syndicat dina am waaye nag may wax syndicat yi nii dama yàgg wax il faut ñu dem rebasing social parce que suñu wax rebasing fii budgétaire et cetera la ñuy yem il faut ñu dem rebasing social bu gouvernement defee effort jàkkaarloog askan ne leen réew mi fii lañ ko fekk syndicaliste bu toog dégg ni 4% lañ la waxoon annoncé woon déficit yaa ngi 10% 73% lañ la waxoon dette yaa ngi 83%. ak yeneen syndicaliste boobu bu jiitalee patriotisme war na xool nu muy moduler waatee ses revendications bu jiitee patriotisme war na may gouvernement boobu un peu de temps mu essayer dabu ba noppi parce que ki ngay laaj mënul joxe lu mu yorut mun nga grève mun nga bloquer mais nit mënul joxe yow mu yor sa kër sa doom bu la nee chaque jour su may dem école dama bëgg nga jox ma 100 000 francs te yow sa salaire yépp boo ko dajalee 150 000 francs la doo ko jox kon nañu xool lan mooy lu raisonnable mooy état bi dañ ko fekk ci benn niveau boobu ñu fekk ko moo tax ñu njëkk a jiital naka la ñuy def ba premier sacrifice yi état bi ci boppam moom moo koy endossé moo tax ñu njëkk a poser le débat sur la réduction du train de vie de l'état lépp lu ñu doon dépenser 50 nañu fexe ba wàññi ko mu dem 30 loolu sooy woot nit ñi ci baax da nga leen ciy jiitu moo tax ci fan yi président de la République bi conseil des ministres rek ñu jóge dafa joxe ndigal dinañ dajale syndicat yëpp après un travail d'inventaire mais lu ñu bëgg ak yéen mooy un pacte social fort basé sur la vérité et la transparence Elimane bële wax na ko léegi ndax ñaari Elimane la d'ailleurs mooy fu ñu toll rek yéen di ngeen xam fu ñu toll di ngeen mën a nattal seen bopp te ci accord yi bëri na ci loo xam ne jaaduwut te xam ngeen ko ndax yi ñu signé ci dernier temps yi yëpp di parax-paraxe pour bàyyil ñi fi nekk fardo noonu lañ ko defee ci recrutement yu jaarul yoon noonu lañ ko defee ci marché public yu jaarul yoon loolu it il faut que Sénégal yëpp d'accord ko ñu ànd xool loolu nuñ koy saafare moo tax ce contrat social dinañ leen ko proposer